dal leen a jàmm seen ànd seen YouTube TAS info bu dee gën nga abonné lu jëm ci xew-xew yi am ci réew mi yëpp nga xam ne moo di Babacar Touré borom Kéwoulo génnaat na moom am ay kàddu yoo xam te ne feesal na ko ci moom nag feesal na tamit ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di rapport lu jëm ci wàllum Prodac moom nag nee na la war na xool dëgg-dëgg moo di la xaalis bi fan la dugg moo xam la ko commencé ci Itato la ko commencé ci Ourossogui nangami nit Sénégal yi nga xam te ne dugal nañ seen bopp lu jëm ci wàllum tekki ci ni kat di projet fi boo xam te ni yéen ñëpp di ngeen ci tekki te ba léegi nii loola lépp furas daldi xideen nee na nag loolee noonu nekk na loo xam te ni kon loolu moom la war na liggéeyante waaye du ne nekkat fii delli rek leneen loo xam te ni jamono ji ñu ngi ci di ci wax leneen li moo di lan ci pouvoir bet nen moytu bu baax ndaxte comme li fi dalal ñi nga xam te ñoo di kii di Ouattara ak ki nga xam ne moo di Laurent Gbagbo nga xam ne xeex bu métti bi ci amoon nga xam ne nangam ci ay junni nit ñoo xam te ne ñàkk nañ seen bakkante tey ji fura daali xëdeen ñaañee ñoom ñaar ñooy ànd ku nekk naa sa morom frère te xoolal ñaata nit lañ ci jàppoon ñaata nit lañ ci rayoon ñaata nit lañ ci jëloon taal leen ci booba gannaaw ba nag loolee wees ñoom ñuy daje ñoom ñaar àndandoo kon naan sa morom frère ana njaboot ak ñi nga xam te ne ñoom lor war nañ ci ba léegi ni ñoom bu boobaa fan la ñuy réglé ci li nga xam te ne moo di justice ak la caajo mu nekkat leneen moom Babacar Touré wax na ci loolu ak plainte bi nga xam te ne teg nañ ko ci am ndoddam ki ko def di Frédéric Nappel moom moo ko déposé plainte jëmale ko ci moom ak jëmale di Ousmane Sonko moom Babacar Touré moom itam ci génnam bi weesu ci la wane loo xam te ne loolu li aji ci lool expliqué na yu bëree bëri yoo xam te ne jëm na ci doxinu réew mi ak bitim réew loolu lépp moom Babacar Kéwoulo daal dina koy faram-fàcceel ci li nga xam ne moo di émission bi te ne doon na ko amal